واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. jërëjëf sëriñ Abo ci leeral yu am solo yi nga xam ne andil nga ñu ko ci xasid ak sëriñ Tuubaa gii di ay yasaminillahu inda jeewali. yaakaar naa ñi daan dégg xasida gi te xamuñu lim làmboo ci biiram buñ teewloo sëriñ Abo dinañ ci jariñu bu baax a baax a baax. waa commission bi nga xam ne ñoo doon saytu thème yi biñ ko tànnee xalaat la ci yaakaar jiñ amoon ci yow mel na ne andil nga ñu ci lu kawe suñ njort kon ñu ngi lay sant bu baax di sant tamit suñu waajur wi nga fa feggool muy sëriñ Moustapha Diatra mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi te ñu waxoon ko ci tàmbalimaay bi ni nga ko waxee woon rek noonu nga ko andee muy leeral nga ñu xasida gi li aju ci moom tur wi comme ni nga ko waxee rek murid yi léeg-léeg dañuy baaxoo yenn ci xasiday sëriñ bi njëlbeen gi ñu ko koy wooyee rawatina nag yim tënkee ay alquran waaye xasida gi sëriñ bi mi ngi ko tënkee ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan muy jaami yàlla yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala gaarante ne leen ba saytaane amul wenn yoon wu mën a jaar ngir yàqal leen te sëriñ bi ci ñooñu la bokk mu feeñ ci xasida gi bu baax a baax. baxr bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi waaye muy baxru rajas at taam wax nga ñu sabab bi tax sëriñ bi taalif ko day dellu rek ci tukkib géej ndax xasida gi lépp ci géej gi la jëm maanaam géej gi lay waxtaane waaye sëriñ bet di ci waxtaane xéewal yu ko suñ borom defal moo tax daanaka boo xoolee xasida gi bayit boo jël jeexantal ba at tahaddus bi ni'am da cay feeñ bu baax te loolu nag jëfandikoo aaya bi suñ borom waxoon wamma bi ni'mati rabbika fa haddith mooy feeñ ci doxiinu sëriñ bi muy xasida goo xam ne jàpp naa ne jamono yu ne lañ ko war di diraasa waaye rawatina nag jamono yi nga xam ne mooy jamonoy màggal ndax sëriñ bi dëkk yim jaar ci tukki bi mën nañu wax ne dëkk yi ci ëpp solo tudd na ko ci biir tàmbalee ko ca jeewal xëy na Mbàkke Bari fa la génnee andiwu ko ci biir waaye jeewal digganteem ak tubaab bi foofu la tàmbalee bi mu jógee jeewal dafa daal di ñëw ndar am na dëkk yum jaar sëriñ bi tudd na ko sànq lu mel ne Louga ak Kokki waaye sëriñ bi tudd ko ci biir dafa daal di ñëw ndar bi mu jógee ndar mu daal di ñëw Dakar bi mu jógee Dakar mu daal di ñëw Conakry ñëw Grand Bassam ñëw Daoumé ñëw Mayomba ñëw Lambaréné nga xam ne li ci gën a yeme mooy chronologique bi sëriñ bi da koo topp maanaam dëkk yi ni mu tegaloo noonu la ko sëriñ bi indee ci biir looloot doon tasalsul bu am solo ci biir xasida gi waaye bu ñu demee ba ci jeexantal bi da ngay gis sëriñ bi bayit yi mu ko tëjee luy tolloog juróom benn way wala lu ko jege daanaka da ciy wax mayu ko suñ borom defal muy ngërëmal yàlla ak teral gu ko suñ borom teral ak it leeral gu yàlla leeral ay mbiram ak it texe goo xam ne day doon texe gu sax ba faaw kon yooyu ay mbir la yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala defal na ko sëriñ Tuubaa ci tukki bu rëy bii nga xam ne bu amutoon kon dana doy waar lool xëy na jarut ñu ciy guddal ndax lim ci andi doy na sëkk li ñuy tëjee rek mooy ñu xam ne sëñ Tuubaa tukki bi da koo ñor lool tukki bi ñor na ko lool ba tax mu ko daan waxtaane di ko nettali ay mag
ku mel ne sëñ Modou Lamine ak sëriñ Basiru boo delloo ci seeni téere yu ci bëree bëri dañuy wax ne sëriñ bi moo leen ko nettalil boppam kon ñoroon na ko lool. sëriñ Modou Xarit bu sa mi mu tudd lu bëree bëri sëriñ bi nettali na ko ci tukkib géej gi waaye moom sëriñ bi ñor gi mu ko ñor da caa àgg sax ba bind ci lu bëree bëree bëri. ay yasa minillahu inda jeewali benn xasida la ci xasida yi ci sëriñ bi bind waaye boo demee ci diwaanul quraan yi danga fa fekkaat xasida gomte ni da ko tënkee wallahu ala ma naqulu wakil mook ay yasa daana ko soreewuñ waaye boo demaatee ca xasida gam tënkee wala yem tënkee a'udhu billahi min ashaytaani rajim am na ca goo xam ne mook ay yasa soreewuñ boo demaatee ca xasida yem tënkee bismillahi rahmani rahim am na ca goo xam ne mook ay yasa soreewuñ ak yeneen yu bokkut ak yooyu yëmu ca mu bind ca wesar jazaawu shakurul atuf fi jawaabi abdillatif ku ne xam ne ci tukki géej gi la jëm kon loolu day wane na ñor na ko lool ba tax mu nettalil ko boppam kon nag li ma jàpp mooy war nañuy delluwaat nag ci mbind yooyu su fekkee ne bëgg na ñoo xam dëggi tukki sëriñ bi naka la demee buñ ca delluwaatee nag ñu delluwaat ca téere yi koy firi ndax xasida gii di ay yasa lu ci bëree bëri sëñ Modou Lamine Diop Dagana boo demaatee ci irwa un nadim wala nga dem ci alminahul miskiya fil xawaarixil mbàkkiya xissa yi nga xam ne moom la sëriñ Abo doon tudd ci bëree bëri da ngay fekkaat foofu mu koy firiwaat di gën a leeral bayit yi kon loolu jàpp naa ne luñ war di gën a bàyyi xel la bu baax a baax kon sant nañ la bu baax a baax di ñaan suñ boroom gën laa sàmm gën laa aar gën laa dëgëral ndax domaine bii sab domaine a wax dëgg yàlla bëri ñuy gëstu ñoo xam ne saa bu amee lu leen ci jaaxal ku mel ne yow la ñuy jokkool man mii di wax ak yow dama ciy jokkoog yow lu bëree bëri ci ay xasida yom te ni xëy na léeg-léeg nañ ci def ay gëstu te saa buñ ci jokkoowaat ci ak ñeneen lan ñu wax dañuy gis ne wax ji benn lay doon kon loolu liggéey la bu am solo dañuy daal di jox nag waa délégation bi nga xam ñoo fi teewal daayira bii di ahibaul xadim wax dëgg yàlla ñu ñëwee ci anam goo xam ne anam gu rafet lool góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñëw nañ doon délégation bu am solo lool kiy wax ci seen tur mooy Serigne Cheikh Mbacke Dieng xam naa su waxee ba pare ñu doog a jox Serigne Moustapha mu sànni ci ay kàddu ñu tëj jotaay yi ba yeneen yi ñëw incha allahu taala xëy na Serigne Ousseynou bu kiwee ñu joxe waale programme bi nga xam ne moo war a amaat incha allahu taala bismillah Serigne Cheikh. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم